أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barke borom Tuuba ma way ka fab am deram lal géej ba julli mu mat te baadawul xablawul xiblab sëriñ saangi ma way ka fab am deram lal géej ba julli mu mat te baadawul xablawul xiblab sëriñ saangi ma way ka fab ab deram lal géej ba julli mu mat te baadawul xablawul xiblab sëriñ saangi ku dul sëriñ bi bu jullee sax si déeg dana diig bu déeg sa yandane sey ab diir sëriñ baangi kii moom ci daaram la génne Ibra Faati Isa ak Ibra Faal ak borom gaawaan mbërëm yaange li tax ñu naan sëriñ bu mag bi duy atam yu bari ay jëf yu mag la jëfoon séeréy jëfam yaa ngi dëkkam bi moo mag jumam mag am ngiram gën a mag magam ñu nan ko magug mag sëriñ bu mag baa ngi nangul na yàlla nangul yonen ba nangu na nit ñii ñëpp nag ci nangoom gi nit lu mat laa ngi loo soppu loola dalay far soppu nu nag yàlla ak yonen ba ñu daal koy soppu may yaange budul ko nag Bamba Afrique ñëpp jaamu xeram mooraadu l'islam ji tey jaangi dugub jaange ba muy lewaatoog tubaab bi noon yi ñëpp di ree di sentu jëllam ba seen gàccak ba cëg gaangi moom rek a songoog tubaab bi lu mat fukki at te yokkatul yooxuwul kaamil bu mat baangi mboolem ku lew toog tubaab bi wetti ngaw ñaxanak moom nag mu roofoog tubaab bi fët ko mbër maa ngi ku ñam li sëñ bi le ñam jam-jam yi jam yaramam mbaa sax mu faatu ku naw sëg mbër tubaab baa ngi ku ñam li sëñ bi le ñam jam-jam yi jam yaramam mbaa sax mu faatu ku naw sëg mbër tubaab baa ngi nasaraan bi nag lum nas yow Bamba nocci nga ko nasru yi jox sa borom lampub lëndëm gaa ngi maa yombe yombu la dem am ndam lu sell dikkaat def leen ko muy ilimaani jam ñi nit laa ngi ku dem ba jeewal te jelloo lenn jaale wu ñuy mbokkam du seen mappandoo ne leen ko mam jaangi ku dem ba daw mi damoo deewoo rafoo tarafoo yow sut nga ñëpp salaan ngembam gu mat gaange moom rek a songoog tubaab bi lu mat ati at te ate wuñ ko te woowul wallu njool maa ngi moom rek a songoog tubaab bi lu mat ati at te ate wuñ ko te woowul wallu njool maa ngi te yokkatul yàqulin moom der ba saali tutit te yokkiwul yooxuwul kaamil bu mat baa ngi Bamba fi leeral la lantoon wan ñu lépp njëriñ mooy jant njolloor bu daj koñ yopp puuj baa ngi sëriñ Bamba kat dafa nekk ak noon yi yàlla yi yëpp dir nag bu yàgg te juumul waaju mat jaangi sëriñ bi daale na ci seeni réew ba ñëpp nangu ñu wax ni nañ ñëw ci réewam jéem fi dof yaa ngi sëriñ bi daan leen ci seeni réew ba ñëpp nangu ñu wax ni nañ ñëw ci réewam jéem fi dof yaa ngi tubaab bi ak ceddo yeeg warkat yi ànd di laaj ku am pexem lor na wax neexal bu dum baa ngi ñu daldi ànd lëngoo ku nekk pexem bi mu am luñ fi ci ay yàlla ndax saayal ko ndam laa ngi Sëriñ Bamba jël la
laxasaayu muñ ni fiit ci ndigam diggam boroomam di kañ soppem ba gor saangi danaa la wax ci ñibbisi sëriñ bi kiimaan ñi ci am nga xam ni moom xam na léppam wax ko wax jaangi ngir moom bindoon na ci biir géej gi bayit yu weral ne xam na kañ lay di kaat Tuuba bayit yaa ngi ijal rujuyi ila qawmi saadatana wal takfina yawma jamil xalqi ñëw gaa ngi ijal rujuyi ila qawmi saadatana wal takfina yawma jamil xalqi ñëw gaa ngi tegal ma allaali wal asxaabi tegru dani tegat sarihan ila Tuuba dikkam gaa ngi bagal ga teere Dakar mbokkam ya donga ya ñëw di teeru jàmbar ja noot noonam ya mbég maa ngi Sëriñ Bamba daal di netel gennuk noon ya sa géem soppem ya bég nañ keroog roofoo na mel gaa ngi ndey joor kaamil la yoro càmmoñ mu ngëp ca kurusu muy tempu nank di wàcc ak jom ja gor saangi ndey joor ba kaamil la yor càmmoñ mu ngëp ca kurusu muy tempu nank di wàcc ak jom ja gor saangi ñu dal ni nañ jaare waa Ndar ku nekk di dërë gémmiñ ganaa kii fi jaaroon mbër mu mag maa ngi ngir moom bindoon na ba muy dem ci géej jaar na Ndar la fa xew danaa ko wax dañ ko doon sonnal metit yaa ngi ngir moom bi muy dem ci géej gi jaar na Ndar la fa xew danaa ko wax dañ ko doon sonnal metit yaa ngi ñu agsi foog ne dafay tiit mu sànni deram jullee fa rakkam ya Septembre ci Ndar jaa ngi ca biir gouverneur jaxle naa ki dëggam moom rekk a weetal boroomam foofa waa jaa ngi tubaab bi nag bu njëkke woon sëriñ bi kenn du xam jàmbaari ak ñi fi doon yaa fuus ci Ndar jaa ngi keroog ba ñuy siñe tey siiñ naan Allahu du buur bambaani Allahu akbar yàlla buur baa ngi keroog ba ñuy siñe tey siiñ naan Allahu du buur bambaani Allahu akbar yàlla buur baa ngi alastu anna bi rabbin naasi qaala bale njool ma kali la waxoon njool mee waxam jaañi numéro 4 la Muhammad xaraf ya di kaat wallaahu yaasimuka kuy laaj kooko tey maa ngi sayam wilaayanu tey seytaane yi bëgga fara ngiram mi ma bañ dana waat waaji waat jaangi billahi wallahi sunas Mustafa ña ko raye dana ko dundal dëndal caaxaani gor saange mu samp dëndam ne mooy l'islam ji waaju ko fel ci lay mu jeefel samp yàlla buur baangi mu samp dëndam ne mooy l'islam ji waaju ko fel ci lay mu jeefel samp yàlla buur baangi daa def na yonen ba def daa mujje woote te gën aw nit Sëriñ Bamba lee tax mu jëm gaa ngi yonen ya yépp dañoo ñëw songu tool bi di bay njool Makka ñëw àggaleel leen mbay mi waajaa ngi Sëriñ Bamba yit dafa ñëw fii fekk réew mi lëndëm mu mel ni ab jant leeral fépp sëñ baa ngi daa fekk àll bi lëndëm gaynde yee ki ba fëra mu dàq leen dëkke foofe nit ku mat gaa ngi mu waata wax ni muridullahi waaju na mu
dem nag ci yàlla nga ñëw ñuy ànd yoon waa ngi mu woote wax ne muridullahi waaju na mu dem nag ci yàlla ngay ñëw ñuy ànd yoon waa ngi mu wax ni saayite mooy jumaa ju mag na fi am tuubaalati bi ka tuub na tey tabax yaa ngi mboolem ña doon woote moom rekk moo ci am yetti ab dëkk ak bid jumaa màggal yëttam yaa ngi yem naa ko ngir màggalam gi doon safar di defar mbooloo mi loo def mu daal koy fullu dum laa ngi yem naa ko ngir màggalam gi doon safar di defar mbooloo mi loo def mu daal koy fullu dum laa ngi màggal gi kan moo ko daa def lam ci digle mooy ñuy jaamu yàlla ci sunna sun digal laa ngi sëriñ bi nag moom ci boppam daana toggi ñamam tàngal kafeem di bégal mbooloo mi yoon waa ngi sëriñ bi daale na ne koo gis mu mën ci màggal gi bis bi bu ñuy dekki dañ koy ñeete xem gaa ngi sëriñ bi daale na ne koo gis mu mën ci màggal gi bis bi bu ñuy dekki dañ koy ñeete xem gaa ngi ne ñaari nit bu ñu nekkee kii di fonku màggal gi kii dana raw ka ko fonkul ras bu gaaw baa ngi ganaar ba jàpp gi leen xarak ba yëg bi ci des loo def mu gis ko bu leen koy ñépp lu pay gaa ngi sëriñ bi kat xam na mbégte àjjanaak la fa ne doo bëgg a gis saw naqar day góor gu rëy gaa ngi teewul mu wax ni bu waxtu màggalam gi di ñëw danañ ko yàkkawli ko koy séentu noos gaa ngi yow nag nga nekk ci dunyaa ji ñu woo la ci ren nga naa ma nekk ba déwén wóorul lu bon laa ngi yow nag nga nekk ci dunyaa ji ñu woo la ci ren nga naa ma nekk ba déwén wóorul lu bon laa ngi yow ren ñëwal bu déwén de ñëw ta fekk la fi nga ñëw déwén ji ta ngay ñëw lu wóor laa ngi Cheikh Abdoulaye noon na am na gaa yu wóor te dëggal yoo xam ni doonte nag dañuy dox ñëw ñu muus ñaa ngi loo def ci màggal gi Sëñ Bamba ngi gis ta du xeeb loo yéene it dana xam bul wax lu néew laa ngi ñaqal ci màggal gi ñoqil poos bi def ci itam loo mën defal loo mënul jéemal déwén jaa ngi ñaqal ci màggal gi ñoqil poos bi def ci itam loo mën defal loo mënul jéemal déwén jaa ngi jëlal xasaayidi loo mën yow durus danga am yoolu ku wàcce li mu kaamil li wér laa ngi koo xam ni nag alxuraanam kadda koo jafe lool day wax ci mën alxuraan nay boole ñaar yaa ngi sëriñ bi wax na ku am yoolub xadiis yi te am yoolub xuraan ak bu màggal wéetalam waa ngi yi yëpp nag benn boo am rekk la wax ku alxuraan faat ci kër it faat ko dab laa ngi màggal gi ngay dabe mboolem yool bu gaay amoon tem raw la yow mi nga doon dab jiitu muur maa ngi kon nag ku am yoolu màggal gi lu mat ati at atub Sëriñ Bamba ne ngay ne lu dun laa ngi jotaayu Sëriñ Bamba bee muy ne akub yonenam ku bëgg a teewe na teew màggal si njëggaa ngi ku mënta teew na nga jël aslëf te def ci batay bu yéene selle nga feeñal yéene jëf jaa ngi ku mënta teew na nga jël aslëf te def ci batay
bu yéene selle nga feeñal yéene jëf jaangi yonent ba nag dafa gàddaay Makka jëm Madina muhaajiriina ànd ak moom ñu baax ñaangi ña leen di teeru ñooy lansaar yi kenn gënu leen ñun ñi murid yi di seeni nawle yoon waa ngi ku dëkk Tuuba de daa am kon nu muy wara mel gan gi itam am na luñ koy dénk ñaar yaa ngi yéen gaay dëkk ak Sëriñ Tuuba ci biir dëkk bi lansaari kon bu ñu leen yóbbul leen nu mucc gaa ngi nan wàcce sun lal yi jox leen togg gi ñam joxe xiif di kaf di ree boole moo gën berne mag maa ngi waykat bi nee na lu gan gi maanu maanu du tee buy dem di nettali lum gis moytu xas waa ngi waykat bi nee na lu gan gi maanu maanu du tee buy dem di nettali lum gis moytu xas waa ngi gan yi dafay am ci ku doom ñu roof ko ci gayeet la doon sa baax fa sa kër baaxoo ko góor gaa ngi gan yi dafay am ci ku doom ñu roof ko ci gayeet la doon sa baax fa sa kër baaxoo ko góor gaa ngi yow boo añaa fa sa kër ndox rekk rekk nga daa naan tay nga fi laaj bu waa song njarte xet gaa ngi yow boo añaa fa sa kër ndox rekk rekk nga daa naan tay nga fi laaj bu waa song njarte xet gaa ngi gan nag bu fekkee ni laajul lenn gan la ga gën teraanga jenn jombul gan lu wér laa ngi gan nag bu fekkee ni laajul lenn gan la ga gën teraanga jenn jombul gan lu wér laa ngi yow gan gi bul nekk koo gàngal nit ku def lu mu mën ba jeexal takk nga koy laaj paas lu soof laa ngi yow gan gi bul nekk ku gàngal nit ku def lu mu mën ba jeexal takk nga koy laaj paas lu soof laa ngi subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuuna wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin yàlla nañ jekku màggal gi